وجهت وجهي لمن لديا وهداني لوالدي وجهت وجهي لمن لديا وهداني لوالدي وجهت maa ngi fay nuyu bu baax a baax waaw ziar moom ginnaaw bi ñu sante yàlla sant Serigne Saliou mi ñuy dajale fii ñun ñëpp di gërëm sëñ Cheikh Saliou bu baax di koy ñaanal gudd fan ak wér waaw liggéey bi moom macha allah presque biñ ko dalee teewe bii moo si 3 ans si ren parce que ñun suñ fondation biñ ko soseeg léegi presque 4 ans lay def mais 3 ans lañ ñu ngi teewee kii bii nii ziar bi nag niñ ko gisee moom macha allah di ñaan rek yàlla defal ñu si xéewal ba benn at bu ñu ñëw muy gën di yokk waaw fondation bi ñu si gën a gis suñ bopp di si gën a participer bu baax a baax suñ fondation bi nag mu ngi nekk fële ci Sébikotane mu ngi tudd fondation liggéey Serigne Saliou ay ndaw lañ nekk yu bëgg Serigne Saliou bëgg kaa liggéeyal moo tax ñu sos fondation bi
léegi di bëgg di si def suñ kéemtalaay kàttan incha allah pour liggéey bi jëm sa kanam liggéey sëñ Tuubaa dong moo ñor te buñ sañoon si loolu dong la ñuy yëngu waaw. billahi mina seytaane rajim bisimilahi rahmaani rahim barkib sëñ Saliou ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki julli yeeg mbokki taalibe yi ku nekk di la nuyu sa tur ak sa sant di yeesluwaat sunub siyaar ci sëriñ bi bu baax di feddliwaat sunub laxasaay di wax ne jëwriñ Njaga Jaw section Diourbel moo fi teew ak waa Diourbel yëpp teewal fi Diourbel gépp di ñaan yàlla sëriñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér ñu yàgg ko fee fekk te mu yàgg noo dénk liggéey bi nu ànd kook moom sa nam ko bëggee ak nam selle di nuyu suñ buntu nag bàyyi jiili di ñaan yàlla dolli ko tawféexal bu baax a baax dal doo kàttanal bu baax yokk fan wu gudd ànd ko wërsëg mu yaatu lool ak fédération bi ñu àndal yëpp rek si région yëpp si gox-goxaan yëpp noo ngi masawu ñëpp ci jéego yi ak ci tardement yi si am ñoo ngi ciy baalu àq ñëpp it te di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla boole nu defal tawféexal sëriñ bi rek ba li nu indi fii suñ borom bi jotali nu ko wan nu ko ndax ab liggéey bu la ko ku yàlla gërëm sante nga jëfal ko nam ko bëggee mu woola na la man it ñëwal ma njukkal la delloo la ak cant wan na la la ma la digaloon yaa nga sa def nga ko kaay ma fay la kon mën na ne suñ digganteeg sëriñ bi ak fay la tey du ab siyaar ndax ab liggéey la nu santoon nu nekkal ko sa liggéey ba bàyyi suñ yitte yëpp ngir sëriñ bi moom it bu liggéey booba matee lay suñu xel di gën a dal bu baax a baax mooy tey lii nii mënu dajale fii mu ñëw ne ñëw leen ma fay leen la ngeen ma liggéey loon kon jàpp nañ ne suñ àllaaxira moo dàq fuuf suñ àdduna bi am nañ si yaakaar bu baax it kon ñoo ngi si ñaanaat yàlla dooli ko taxaw bu baax way juróom bi fi bàyyi ko suñ borom bi dooli ay leeram te tax na si barkeem si barke sëñ Tuubaa jërëjëf. asalaamaaleykum Assane lañ koy wax dëkk Touba Pikine di représenté waa Touba Pikine gannaaw bañ sant yàlla julli si yoon bi sant suñu ñaari waar bi di tant sëñ Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg di wér di sant mbooloo mi ñu àndal ñëpp waa Touba Pikine ñëwuñu lu dul feddale suñu kóllëre rek ngir liggéey sëñ Touba giñ booleeg sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moom lañ teg ci liggéey bi ñun daal amul leen lu ñuy dogal maanaam nañu ne def leen rek ñu def bàyyi leen ñu bàyyi waaw loolu lañ fi indi waaw. Sëñ Assane da nga wax ni amul lenn loo xamante ni moom ngeen di dogal te gis nañ saa su ne rek. ci xel kom bi muy Daaru Salaam Maodo Murid Lagan. ba xel kom yéen a ngi ànd ak kuréel gi di Jamaatu Saalihiina. naka la mbooloo moomu di àndandoo di dajaloo surtout taxawaay bu am solo boobu ngeen def ci Jamaatu Saalihiina. waaw Jamaatu Saalihiina dafa nekk mbooloo moo nga xamante ne ñun dañoo jiital rek ñu topp seen ginnaaw te lu ñu diggal ñu def lu ñu tere ñu bàyyi ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la ñun ñi nga xam ne ñooy tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk Touba Pikine ñun daal ñu ngi seen ginnaaw ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax sëñ Cheikh Saliou yàlla na ko. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi tudd Fallou Diop di jëwriñ waa Bentali waaw ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp yi ma àndal di Bentali ba Touba waaw ñu ngi siyaar suñ Seex yàlla guddal fanam yàggal ko fi ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi waaw di siyaar suñu jëwriñ sëñ Jiili moom taxawaay bi rafet na trop macha allah de Dakar à Touba yëpp bàyyi bu ñu mi ngi ñuy soññ ci yoon bi ba keroog ñu yegg si waaw di sant mbokk taalibe yëpp di ñaan sëñ Seex moom Serigne Saliou mu tax muy yàlla yàggal taxawaayam ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi waaw di ziar mbokk taalibe yëpp waaw di fa yemale kàddu yi rek macha allah. gëm-gëm la rek gëm-gëm ak wóolu sëriñ bi am fuñ ko teg ba yemale wuñ ko dara moo tax daal ak xew-xew ya xew foofu yëpp waaw ñun daal tënk nañ suñu bopp ba jéem a dajaloo daal ba xool nu ñu yegsee fii ndax daal li daa yombut waaw ku toll ni Serigne Cheikh di la recevoir chaque le 1er janvier ci bu tool yi noppee loolu du ab tawféex la te tawféex yooyu une fois dans l'année lay nekk kon daal lépp lu ñu mënoon góorgóorlu daal ba yegsi ci bis bi ñu ngi koy def comme 3e édition bi di ñaan mbokk taalibe yëpp ñu yàgg koo fekkee yàgg koo teewee waaw macha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen tuubal di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool Serigne Amdi Modou Mbène di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér
di sant bu baax a baax ci fekke gi ñu fekkee waat ziar bi di ñaanal sëriñ bi nag mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Jiilu Ture bi nga xam ne moo jiite jamaatu saalih mu yàgg fi lool ànd yàgg liggéeyal sëriñ bi te ànd kook ñun nag ñoo jóge Touba ginnaaw raay nord ànd ak sama jëwriñ yu baax yi waa daayira ànd jëfal sëriñ Saalihu ba leen waxee liggéey ba léegi nag ñu bàyyi seen yitt yëpp ngir waajal ziar bi donte tey ñoom ñëpp ñëw nañu waaye ñu ngi leen sant ñoom ci bu baax a baax di ñaanal li ñu bëgg ci liggéey sëriñ bi suñu borom defal ñu ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf man la Ahmadou Cissé nag bokk zone ginnaaw raay sud waaw di siyaare mbokki taal bi yëpp di tuubaat bu baax a baax incha allah bismillahi rahmaani rahim salli ala saalihu wa huwa almuslihu asaliqu siddiqu salatan tas barke Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou ñooy siyaare mboolem ku daje fii rek di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou suñu borom yàggal ko lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda di siyaare waa jamaatu saalihin gi yëpp fi xidmatil xadim di leen nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem koo xamante ni si yaa ngi ci barab bii rek comme ni ñu koy faral di waxee rek liggéey bi nga xamante ni tey jii maanaam moo ñu fi dajale mooy ñëw siyaare sa ku baax ki ndax liggéey bu tool yi jeex na ñu ñëw siyaare ko mu ñaanal ñu waajalaat liggéey bi jëmaat déwén ñu ànd koog waa jamaatu saalihin gi yëpp nag képp koo xamante ni si yaa ngi ci biir rek ñoo ngi lay sant te di la siyaare te di la jaajëfal di la ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan suñu borom boole maasa defal ñu ko ñun ñëpp ndax liggéey bi rafet na trop macha allah amuñu lenn loo xamante ni si maanaam dañ ciy xalaat di ci wax leneen lu dul maanaam ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex ndax lépp jaar na yoon waaw bi ñu xëyee ñëw nañ fii ci ñëwin bu rafet wax dëgg yàlla fekk nañ fi ñi ne ci waañ bi li ñu war a def lépp def nañ ko organisation bi jaar na yoon soxna yi ni ko sëriñ bi bëggee defee nañ ko noonu mooy góor yàlla yi wetu nañ soxna yi wetu nañ ba nga xamante si maanaam jaxasoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi di tere saa su ne du am ci mbooloo mi waaw kon ñi ngi santaat sëriñ Jili bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak mboolem kuy ñëw fi rek suñu borom defal leen tawféex ñun ñi ngi bàyyi koo Tiwaan ànd ak xidma waajal Xelkom gi yëpp ñëw ci liggéey bi ndax liggéey bi day benn waaw kon li ñuy tëjee ak di ko wax du lenn lu dul am mbégte ak di ñaanal ku baax ki ñu fi fekk si suñu borom yàggal ko fi lool mu dund bay kéemaan ñu yàgg ko fee fekk yàgg ànd ak moom liggéey bi kon bu ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi ñu jox suñu mbokk yi taalibe yi ñu barkeelu ci ay kàddu macha allah. bismillahi rahmaani rahim fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftah wahab ya arzuqni bi kun lana ñoo leen di siyaare bu baax mbokk taalibe yi seen mbokkum taalibe Cheikh Mamadou Fadal di jëwriñu kuréelu mu nag jamaatu saalihin fii xidmatil xadim cellule bu Touba Mbacké ñoo leen di siyaare bu baax di leen màggal di am mbégte lool nag di sant tey jii nii di dalal waa jamaatu saalihin ndeysaan fii nii ci Touba ndeysaan comme ni ngeen ko gisee nii ñoo ngi ci waañ bi daanaka bërki dem ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi ñu ànd koog nag daayira muxaddimatul xidma ndeysaan fii salaati ala nabi rahma bi nga xamante ne moom képp ku tudd Touba ak liggéeyu Touba daal leen ci tuddaale muy suñu mbokk yaay yi ngeen gis nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ci waañ bi démb lañ demoon duggi ji daa di tàmbalee xool li yeeg yooyu incha allahu rabbi bi ñu xëyee suba ci lañ ko taal nañu 20 fukki mbana ak ñaar ak ay mbanay café ndox meeg tamit ñu fàggu ci lu bare bari mburu mi tamit ñu fàggu ci woon 1500 pain ndeysaan moom lañ nekk nii nag di ko waaj a séddale pour daal di koy jébbal mbokk taalibe yi si ndigalu sëñ Assane nag sëñ Assane Thiam moom la ñuy waxee ndax ñëpp xam nañ ne fii di kër sëñ Cheikh moom mooy jëwriñ waañ bi waaw ndeysaan ñu ànd koog it suñu jëwriñ Serigne Djili Touré nga xam ne moo yor coordination bi depuis Dakar waaye cellule yëpp waa Tiwaawan nag ñëpp rek moom moo yor coordination bi waaw nag cellule Touba nag daanaka ñu ngi nii ñoom sëñ Maam Cheikh ak ñoom Soxna Awa Bousso ndeysaan nga xamante ne ñoom it ñoo nekk ci liggéey bi bërki dem ba léegi ak ñoom sëñ Saliou Diouf bërki dem ba léegi ñoom ñoo fi nekk ak ñoom sëñ Moussa Pastef ndeysaan daa di ngir mën a dalal gan yi accueillir leen bu ñëwee tamit ñu takk la xasaay yi organiser wu ba lépp li nga xamante ne moo aaju ci liggéey bi ñu daal di ko ci def ngir sante ko Serigne Saliou jërë ngeen jëf bu nekkee amu leen ci laaj mel na ne ñoo ngi ci kii nii voilà jërëjëf mbokk yi ñuy safoo di topp ci internet bi Mawahibou TV ànd ak groupe Xelkom communication ci siyaar bi nga xamante ni moom la jamaatu saalihin di def
fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di ci fekk ci jëwriñam xalifaam Serigne Cheikh Saliou Mbacké bi 3e édition bi ñu toog ak jëwriñu soxna yi muy soxna Ndeye Diop ñi nga xamante ni ñëpp ko ràññee ci liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo bi muy def xel comme Lagan Darou Salaam yëpp rek wax dëgg yàlla fépp fu gis Serigne ji di gis ko ci wetam muy amul liggéey bu am solo soxna Ndeye ginnaaw bu la nuyoo ziar la ndaka nga gisee taxawaayu ziar bi tey muy 3e édition. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di sant képp koo xamante ne teew nga fi ak bëggoon a teew te ñëwul di sant suñu sëriñ sëñ Cheikh Saliou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wër moom bi nga xam ne moo ñu ko oyofalal ba ñu mën a di ko ziar si nii ñoo ngi ñaan suñu borom lépp lu ñu fi def yàlla nañ ko suñu borom nangul barke Cheikhul Khadim ñu ngi nuyu tamit waa Jamatul Saalihiina ñoom ñi nga xamante ne nii boobu ba léegi liggéey bi ba mu taxawee ba tey saa suñu jógee ñoom ñëpp ñu jóg ñu ngi sant ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ak ñi amoon yéene ñëw ñi ñuy topp ci liggéey bi ci tool yi ak ñi ñëw ci ziar bi ñoo ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom ñu def ko ay ati at yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu ziar barke sëñ Saliou Mbacké sant nañ ñëpp. ak ngay soññewaat soxna yi di leen gën a soññi rek ci ñu gën a laxasaayu gën a nekk ci liggéey bi ndaxte li ci góor ñu di ut ñun ñuy jigéen tam loolu lañ ci ut di leen gën a di leen gën a ñaax ci ñu gën a laxasaayu di bañ a di liggéey bi saa bu taxawee rek ñu def ci comme taxawaay bi ñu daan def rek ñu gën koo yokk ndax loolu lépp ci liy doxal liggéey bi la ndaxte lu baax moom ñëpp ko bëgg maa ngi leen sant daal ñu gën a laxasaay di gën a taxaw heure bu ndigal jóg jibee buñ ci xaar kenn bu góor ñi fu góor ñi gestoo rek dañ ñoo war a gis seen ginnaaw ndax ñoom li ñu bëgg ñun tam loolu lañ bëgg